Yenen ci bi lu mu ci wax
li yëngal aras sallallahu alayhi wasallam diglu ma rek bay leen fenn rawat na ci wéru koor bi baba dé dama wax dé yow bay yëngu pété yow julit baba wa dama bu ngeen diglu ma yaay man bokay ki dama ci at duma até téré tay mo la ko wax yow julit du wax lu deug julit deug lay wax julit day wax deuglu ma rek deuglu ma rek day wax deug gëno mako xam yaangi dima jaawale sa cioro law be jaawlo ma ci law be ndax sama xol be tang sama xol be tang ndax da bu dii ay julit la ndax ñama bëggona tax sa xol tang tor deuglu ma wax la li ngay wax du deug deug la ba nga toga sa soxna sa soxna jonne bëggon na ma seigne abdallah bëggon na ma medun bëggon na ma bara bëggon na ma ah bëggon na ma ak philippe mentoro ba way ma way wu neex wa nga yaakaar yu nga deug ni yaangi ni ci taw tamen bax toko sa dom di wax ñu di tok sama burtu ka di leen gi ñu ba kéro yo kéro lo wax ta atelier lan la la kéro fa atelier toku ñu ba nga na ma yow ñom zinal ya na bokon poste yow ya tax zinal du jouer yeee papa ya mako wax ta bir place mune ma équipe nationale dama am problème duggal bi 86 neena ñu wo mu duggal équipe 23 bi pa ko la ki limi waati yo ki xamna waxu deug wopete way li la la li nga wax nga la wax adina yo ma gey soso ah man papa ya mako wax yo ya mako wax manela mbey sa def sa xala xamone wax lu du deug day yeugal aras te wax na la ma sonu bayam fen nit day wax deug julit day wax deug ya ko netali dañe la ni yeugal aras ya ko netali mu wax mako malaw gajega ba ëllëk yobal xiyal ñu fay yagal wax lu dëgg la soso sama romu doomu arama sama romu jull gëlel wax dëgg dila fay yagal di wax naan da nga doon duggal ay bi ci équipe nationale te duggaloko lu ma wax xamoko wajur bu la sam la man na damay wax fi bala may dé suñu borom dima taxaw naan ma yoro won ni sa lom ak sa soxna wax na leen lima leen wax bay leen soso la ta bay leen wax lu dëgg wax na lima leen wax papa ma sa football sax nawetan bay nek équipe nationale sam papa ne ma kër 92 ba sénégal amé problème qualification néna mom lañ dem dirigi andi ko néna mu duggal 23 bi néna 23 la ay way yalla le tim néna yow ci lolou ko waxamé mo def ma liggéey ba tak ma